abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum waa PDS yi kan lañ nar a jàppale ci wote yi moom la ñëpp di laaj. Le Quotidien yéen a kaay ne laaj boobu nag xamagu tontu de ndax Karim Wade fa wax militant yëpp ne nañ déglu saa baay Ablaye Wade kum ñu wax ñu ànd ak rek moom la ñu jàppale ci wote yi. L'Éveil yéen a kaay ne électorat bu PDS bi fa sakkan de lu ëpp 500 000 voix kuñ jàppale nga xam dara de. Walf Fadjri yéen a kaay ne Karim Wade nag fa xam ñu koy poussé ngir mu jàppale Amadou Ba. Vox Populi ne Karim Wade fa bàyyi yëf yi baayam mooy tànn kan la PDS war a jàppale. Le Réveil yéene kaay ne man dafaa yaakaar ne fa ñoo nar a tasaaroo. Yow seetal am na ay responsable PDS yoo xam ne ñoom fa ñoo wax ne ñun waa PDS yi fa ñoo war a boycotté maanaam toog ñàkk a jàppale kenn. am na yeneen responsable yu PDS yoo xam ne dem nañ fekk ci Jomaay président moom la ñuy jàppale. am na ñuy négocier ak waa PDS yi ngir ñu jàppale Amadou Ba. Direct News yéene kaay na ko voilà Amadou Ba moomu ngay wax nag démb fa wàccee Ñooro lay la laaw mbooloo mu bëri bay tuuru ñu ne déetawaay mu ñëw Kaolack ndangaan mbooloo mu bëri dalal ko ci wetu ñaari tali su fekkee Ñooro la nag Moustapha Ba jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi fa koo def doom de mbooloo mu bëri la Moustapha Ba génnee ngir jàppale Amadou Ba fa wàcc ci terrain bi Ñooro yëpp topp ko te mooy yéen a kaay ne Moustapha Ba kay li ñuy wax démonstration de force doole yemut fa toj Ñooro ba pare nag sàkku si ñoom ñu woteel benn bokk yaakaar directeur de campagne bu Amadou Ba moom fa wax ne Amadou Ba premier tour lay gagné élection yi ma ngi ko waxe ca te mooy yéen a kaay enquête yéen a kaay mel ni ko naan ko mën naa nekk de ndax fi mu toll nii responsable yi nga xam ne fa ñoo contrôle bañ na duñ ànd ak Amadou Ba fi mu toll nii ñoom ñëpp yu APR yi presque ñu ngi ci gannaaw Amadou Ba njiitiram Macky Sall fa dajee ak ñoom na leen dem leen ngeen jàppale ko fa ñoo def bolok ca Ñooro ak ca Kaolack ndangaan GP yéen a kaay na ko Kaolack googu ngay wax nag Pape Demba bi tey ma ngi koy wàccee de fay xamal ay karawaan ak porte à porte dem ci askan wi waaye yéen a kaay bi ne na neexu ba neexut Ñooro la fa am kenn xamu nu mu toll ci mbooloo informateur yéen a kaay ne Amadou Ba fañ koo teeru ca Saloum ni ki démb teeru bu mag exclusif yéen a kaay dëggal ko na Saloum nee na waaw Amadou Ba lii yéen a kaay na ca diwaan Louga tamit Moustapha Diop ba nga xam ne fa rasu woon fi mu toll ni wàcc na ca terrain ba ngir campagnal Amadou Ba Mamour Diallo moo fa jaar le républicain yéen a kaay na Souleymane Ndéné Ndiaye moom it nee na Amadou Ba lay jàppale leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne caravane Jomaay président ak Ousmane Sonko def neen diwaanu Kolda lu kenn mës ta gis mbooloo mu bëri ba tuuru bay rembat fa ngay foog na ay njéeréer lañ bopp yi ñun kuk xàllab nit ñoo génn Kolda teeru Jomaay ak Ousmane Sonko ànd ak moom di dem foo ko natt rek weesu na ko Ousmane Sonko ne leen xam nga lan moo wuutale mbooloo mu tëpp Pastef Jomaay Fay ak mbooloom Amadou Ba mi mooy ne Amadou Ba diwaan bu mu dem responsable ya fa ñuy dem ci dëkk àll yi département ba duy fa ay car ak i bus xenu nit ñi fay leen jox leen ay yére ak i t-shirt ngir ñu dajaloo waaye yéen fii ma nekk Kolda amul benn kaaru njaganjaay bu fi taxaw amul kenn kuñ jox t-shirt wala kuñ fay neexal la dugal la oto andi la déedéet góor jigéen mag ak ndaw ñëpp a génn ndax cofeel bu ñu am si ñun ak yaakaar kon ñun suñ mbooloo mi kenn waru koo tëkkale bu Amadou Ba ba tax yor yéen a kaay na ko wàccee ngeen fulaadu daal xam naa ne Bassirou Diomaye Faye Vox Populi nee na moom itamit fa attaqué Amadou Ba Diomaye Faye fa wax Amadou Ba na ko man def naa fukki at ak juróom impôt et domaine waaye sama loxo fa set wecc sàcc ma fa benn dërëm comme sama mag ji Ousmane Sonko nam fa nekkee woon rek sàccuñ benn dërëm waaye yow Amadou Ba moom la yàlla xam doy na milliards yi nga am foo ko jëlee te faa lay wax leen duñu yegg ak yow deuxième tour de déedéet premier tour fañ lay mbuqi nga fori neew te ñun mbooloo mi ñu topp fayuñ kenn benn dërëm ngir mu ànd ak ñun Amadou Ba mel ni ko daan ko pare nga yaag sa waa ji Ousmane Sonko xam nga faa leen di xamal leen yéen ni ngeen defee politique saaga fitna xamul benn njëriñ ñun nekkuñ ci loolu léeg ko yéen a kaay na candidat yaa ngay attaqué wante de ku song sa morom rek mu fayeeku ci ay kàddu waaye attaqué wante bi nag diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye foofu la gën a bëree réew mi yéen a kaay ne candidat yi nag fi mu toll nii fa ñuy accéléré diggée yu du xaaj du jeex su ngeen ma falee faa leen di defal lii faa leen di defal laa maay ki gën ci Sénégal ku nekk nag ak na muy diggee source ay yéen a kaay na ko faa lay ñaan ngir yàlla may ma wax sénégalais yi ñenn ci candidat yi liñ diggagum askan wi yaw seetal Idrissa Seck fa wax waa Kër Massar na leen su ma faloo ngeen tàqali ko ak mbënd ndox mi wala ngaan ci nawet bi Walf Fadjri yéen a kaay na ko Déthié Fall tamit loolu la dig banlieue bi source a ne Bassirou Diomaye Faye moom lim dig askan wi mooy suñ ko falee président du leen rusloo te fay jubal réew mi jubbanti ko Aly Ngouille Ndiaye moom fa diggee wàllu dund gu doy ci réew mi amul jéggaani Khalifa Sall moom fa wax ne xam ngeen fa ñuy wax ne Fuuta fa tàmpi waaye pakaaw moom fa ñoo dee ñoom Boun Abdallah Dionne nee na buñ ko falee suñ contrat gaz bi ak mbooleem koom gu nekk ci suñ suuf si fañ koy xoolaat Aliou Mamadou Dia bu PUR fa wax na Tambacounda ak Kédougou ñooy diiwaan yu gën a sonn ci réew mi te loolu jaaduwut Pape Djibril Fall fa wax na ñoom sàccuñ daraay réew mi le peuple yéen a kaay ne Anta Babacar Ngom moom ma ngay wax fukki solution yi nga xam ne moom la bëgg a andi ci saafara jafe-jafe askan wi en relief yéen a kaay ne Mame Boye Diao moom it jël na engagement ngir yaakaaru ndaw ñi ak soxna yi mu faj ko évidence yéen a kaay ne Déthié Fall mën naa def surprise de mbetteel ndax mbooloo mi ko topp moom it fa bëri ci campagne
campagne bi Le Quotidien yéen a kaay na Serigne Mboup moom fa sàkku ñu amal débat candidat yëpp toog ci télévision bi ak rajo yi ñu wax ak sénégalais yi 24 heures yéen a kaay na ko Mamadou Lamine Diallo moom d'accord na ci débat waxtaan waaye wàllu industrialisation ci la bëgg ñu amal ko ñay xamal seen campagne nag fi mu toll nii mooy secteur privé bi info yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom l'évidence yéen a kaay mooy ne Ousmane Noël Dieng fa dugg attaqué leaderu Benno Bokk Yaakaar APR ya nekk ca diwaanu Kaolack ndangaan yaw seetal fa leen a wax ne liggéeyu leen du ngeen dara laa wax bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee te ngeen wàcc ci terrain bi campagne dem wax ak askan wi ngir Amadou Ba mën a am ndam mais li ngeen di def nii baaxul santul yàlla te faa ko ñaawlu yéen a kaay bi ne kàddu yi ni mel mi ngi ko yëkkati bi muy amal démb ab karawaan ca biir Kaolack ndangaan moom njiital mouvement MJK fa faa wane dooleem leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne fitna bi am ci campagne bi wax dëgg yàlla baaxul te fañ ko war a bàyyi ndax fa am ñu ciy loru l'observateur fa am ko fay nettali ne benn waay daal fa génne ab fetalam rek tiire leen ko sox leen ko ci campagne bi loolu baaxul gendarmerie nationale nag ñoom it fa ñoo sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange waa PUR yi ñu dindi seen mbaxana yi nga xam ne comme mbaxana soldaaru Sénégal yi la ndax ñoom duñu ay soldaar leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja moo ne njiitaram Macky Sall defal na lu neex journaliste yi këru taskatu xibaar yi ci Sénégal journaliste yi fa ñoo yoral bor état bi lu toll ci ñeen fukki milliards njiitaram Macky Sall nag fa leen a dalal démb ba pare na leen léegi baal naa leen ñeen fukki milliards yi dootu leen ko fayeti ay waay ndaw sàmba xanaa loolu mooy suukaru koor wala tàndarmay koor bu mu jox journaliste yi ak ay redevance yu ñu waroon a fay ci ay millions fa ko wàññi léegi ba 500 000 sur du quotidien ne patron de presse yi kay waxatuñ dara l'observateur moom fa xëy dalal ay soxna yu jigéen yoo xam ne ay julit leen te ñoom fa ñuy muuru am na ñu ciy wax ibaadu am na ñoo xam ne duñu ay ibaadu sax waaye fa ñuy muuru rek yéen kaay bi ne li ñu seetlu nag mooy ñoom xale yu jigéen yooyu lenn ci askanu ni leen di xoolee du bët bu rafet fa ñuy liggéeyee tamit fa ñuy ñaawlu ñaareel seen muuraay gi ay ñii fa ñoo saytaaneek fa ñuy jéem a jaxase yàlla kii ibaadu laak fañ leen di ñàkkal fayda daal di leen wax yu ñaaw daal waa ma ne ñoom bu ñu leen ñàkkalee fayda yàlla kab yónnentam moom fañ leen a fonk yéen jigéen ñoon di muuru ndax loolu lañ leen sant karawu jigéen awra la waxumalaak nag sol yére yu bon ba sa jëmm ji yaram wi nekk ci biti nga foog na yaa ci nekk déedéet faa leen di xamal leen gis ngeen xale bu jigéen su muuroo wallaay fay rafet fay jekk te fa lay jox cër xale yu góor yi kenn du la ci ñemee oo naan la faa la nobak muuraay gi fa lay aar ñàkk muuru gi moom xam ngeen lu muy jur Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp ñu ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Mohammed Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York Prophet Mohammed Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi